jii ci altine ji ñu doon amal CLD waajal màggal Touba fii ci mairie bu Touba ci teewaay yëpp kii di Serigne Ousmane Mbacké Gaïndé Fatma waaye mboolem autorité yi nga xam ne yor nañ ay bànqaas yoo xam ne dafa lëkkaloo ak màggal gi waaye ci njiital préfet ak sous-préfet ci teewaay yëpp monsieur le maire Abdou Lahad Ka ñu jukki fi nag ay points yu am solo mboolem li nga xam ne màggal gi yitte woon na ko teg nañ ko ci taabal ci waxtaan ci waaye li ci gën a am solo bokk na ci kàddu yi nga xam ne Serigne Ousmane Mbacké yëkkati na ko jëm ci 3e vague bi nga xam ne jamono jii moo lëmbee Sénégal Serigne Ousmane nag di xamle bu baax ne ñoom kat ndigal liñ jotagun mooy préparation màggal gi waaye nag leneen ndigal jotaguñ ko ñoom daal li ñuy def mooy waajal màggal gi ndaxte lu mën di xew màggal ak Touba buy ñëw dina fi fekk ay nit ñu teewlu kàddu Serigne Ousmane Mbacké Gaïndé Fatma. 3e vague bi bu fekkente ne ñaanuñu yàlla sax mu wéy ba boobu waaye nag am nañ expérience bu ndaw ci par rapport ak daaw expérience boobu nag defe naa suñu gënee yokk suñu pas-pas yokk suñu moyen waaye gën a dëgëral suñu jokkoo ak jokkalante bi defe nañ ne mën naa gën a yokk résultats yi ñu amoon daaw te résultats yi ñu amoon daaw nag ñëpp gis nañ ko àdduna bépp xam nañ ko waaw même presse internationale bi sax wax na ko kon loolu lu wér la lu tegu ci xam-xam la du lu ñuy wax loolu nag tax na li fekk ñëwagut xamaguñu nu ñu ciy doxee ak lan moo ciy doon ndigal lay wéy waaye nag sunu warteef ci ndigalu sëriñ bi ci njiitul sëriñ Bass mooy xam nañ ne màggal gi dina ñëw incha allah xam nañ ni ne mu tartar dana fekk ay nit waaye xam nañ ni ay nit a koy waajal ci ñun ñoo ko war a waajal kon dañ ko waajal nañ ko daan waajale incha allah. ñu xam le ne màggal gi ren aussi dafa nekk ci contexte boo xamante ni bii contexte bu particulier la waaye bu ñu xam la aussi ndax daanaka ci contexte bu mel nii la ñu defee woon màggalu 2020 donc nag koo defaat ci 2021 bi muy contexte Covid donc nekk contexte aussi hivernage moo tax comme ni mu ko doonee woon daaw donc li nga xamante ne bii mooy wér-gu-yaram bi dafay occupé waat même place bi mu occupé woon que daaw ndax jamono ji ñu nga xamante ne bi ñu ngi woote CLD bi daanaka Sénégal mi ngi ci 3e vague kon nag matukaay yi nga xamante ne bi jëloon nañu ko daaw donc dañu koy jëlaat ba mu mat sëkk wala sax ñu dolli ko di ñaan yàlla rek balaa ñoo àgg ci màggal gi la nga xamante ne bii moo ñu daloon daaw dalaat ñu maanaam ñu seetlu ay cas yu bese ci anam bu gën a raw sax suñu njot am nañ ci yaakaar bu baax ndax nag ñu jàpp nañ ne ki nga xamante ne bii mooy tax ñu daje fi di waajal bésam boobule déggoo nag suñu borom déggoo boo xamante ne bii jàpp nañ ne dëkkam bi maanaam li koy aar moom xëy na mën na bañ a jógee si ñun waaye ci moom lay jógee ak si suñu